ay projet yépp ci bor la ko teg endettement kese mais ñun suñu projet yi ñu ngi koy réaliser te amuñu bor jox naa la exemple usine dessalement wu ndox bi loolu ban bor la ci état du Sénégal am 0 franc weer wi du jot buñ jël 1 franc dem dugal ko ci trésor public Arabie Saoudite mais suñu ingéniosité ak suñu intelligence moo tax ñun activité bi mooy jur luy tax ñu rembourser capitalu investissement boobu te à terme loolu day nekk loo xam si ni alalu Sénégal lay nekk te teewul at bu jot dina am lu fay jóge di dugg ci gafak ak réew mi waxuma la ak ay impôt ay taxes yoo xam si ni ñoom dañ ko war a fay loolu moom mooy xalaat suñu investissement yëpp noonu lañ ko bëgg a defee moo tax option yi ñu jël ci 18 projets prioritaires yi dañ ko indexé bëgg ko def li ñu tuddee ay partenariat public privé te ñu bëgg ci associé diaspora bi ngeen nekk yéen loolooy mooy lu ñu doon wax naan financement endogène bi nga xam si ni dañuy jëlee ay ressources extérieures associé leen ci pont yi ñuy defar autoroute à péage yi yéen xaj ngeen ci mën ngeen a bokk ci capital bi du dégg nga problème Sonatel bi problème Sonatel bi su ma jege woon gars yi dinaa leen wax xaalis bi Modou yi di yónnee nañ ñu ci yokkal xaalis bi maanaam loo yónnee rek maanaam 100 000 bu ne yokk leen ci 1000 francs Modou yi dañ koy nangu bu dee pour dugal ko ci gafa as réew mi rek gars yi dañ koy nangu. waaw parce que cash transfert bi tamit xam nga ñu ngi fay taxe waaye taxe bi dafa faible. man xam nga am na yoo xam si ni par secret professionnel mënu ma ko wax mais ñi ngay gis nii mooy yi ngay jënd ci sa xaalis ak yooyu yi nga xam ni yu siiw yi yëpp. mais barki dem lañ fi ñëw mais moom xaalis bi jaar ci seen loxo mënuñ la wax ñaata la. te loolu lépp nag ci biir solu Sénégal lañ koy defee. ci suufu Sénégal lañ koy defee même ñi ko moom buñ fa nekkul loolu nag état du Sénégal dafa am loo xam si ni daf ko ci war a am te yooyu yëpp ay méthode la li nga wax ni mën na nekk. képp kuy envoyé 10 000 francs 11 000 lay nekk mais 11 000 boobu dañ koy dugal ci benn compte d'épargne boo xam ne si ni projet public prioritaire bu mënti am bu ñuy defar tey autoroute à péage comme Dakar Saint-Louis bi ñu ne réserver nañu 5% des actions aux personnes yi nekk dans la diaspora par exemple. léegi xaalis boobu ñu leen épargnel nga xam si ni à terme mën nañ ko utiliser pour ay dépenses urgentes état du Sénégal di leen ko fay xëpp. loolu at bi bu jeexee ñoom ci seen ay bénéfices 5% yooyu ñu mën leen ko jëlaat séddalewaat leen ko loolu moo ëpp solo fopp moo gën a rentable nga dugal ko ci suuf boo xam si ni xam balaa mu la jural sa investissement di nga def 15 ans. ay méthode la yango ay yasir comme ni ko kuy waxee xaw ma ndax ñu ngi fay bu baax. mais fay ñu dara. mos ma jox la exemple boobu. yango parce que loolu ñu tuddee loolu dafa dugg ci lu ñu tuddee l'économie numérique. dëgg la activité la physique de transport mais modèle économique numérique moo nekk ci ginnaaw ndax c'est à travers le web ngay defee le modèle économique bi nekk yow client bi ci internet ngay defee sa commande te bu la neexee sax ci internet ngay payer comme Uber bi nekk bi nga xam si ni moom moo nekk yéen France am ngeen Uber Eats dem nañ ba nga xam si ni tey yow boo bëggee commande lekk da ngay dugg. waaye am na. waaw mën nga utiliser loolu mais système yooyu may wax ak yow yëpp suñu état actuel de notre législation prévoir ko. tey ñooñu tey ñi ngi am ay bénéfices ay milliards di ko rapatrier te amuñu benn activité bu ko xam si ni amuñu benn kii boo xam si ni ñu ngi koy fay ñooñu nag bokk nañ ci yoo xam si ni tey ay secteur la ay à saisir. d'accord muy numérique ay Netflix Sénégal yaa ngi koy seetaan di fay te duñ fay dara. Netflix boobu tamit dañ koy fiscaliser. ay Netflix gis naa ay homme politique di wax naan way bëgg a jël xaalis bi Mame Ndiaye Savon di jël mais muus man gars yi est-ce que ñu ngi xam nañ lan moo xew. ñu xam dara ñu ay dof. mais Mame Ndiaye Savon day influenceuse. te sax nee na man bañ déglu naa ko moom nee na day fay impôt. day fay normal impôt wax na ko am na benn jour douane mu dugg douane ak ay bagages am douane arrêté ko mu fay xam nga 10 millions xam nga da doon jooy jour boobu. waaw mais non mais moom Mame Ndiaye Savon commerçante la elle n'est pas une influenceuse. Ouais. Elle n'est pas une influenceuse. Elle n'influence personne elle fait la promotion de ses activités moom. jëlul réseau mettre ko au service de quelqu'un ñu koy fay. influencé wul dara. moom li ay yëfi boppam lay jaay à travers internet du dëgg ay plateforme am beneen bi est-ce que laaj nañ ko ba xam daa monétiser ces plateformes bu mën a wax ni moom li muy def moom la ñuy jaay. Elle fait une activité économique industrielle ou commerciale
parce que mi ngi jaxase ay produits loolu mooy petite et moyenne industrie la pour génn ci ay sabon di ko jaay ba dafa dem ba dafa diversifier ay activités mais kooku tey di def activité di gagner ay millions kooku warul am lu muy contribuer yow boo taxawee ni da ngay politique da nga bëgg a jël Sénégal ba ngay critiquer ay perspective ay xalaat yu nit ñi jël bëgg a jëlee xaalis feneen fu bokkul ak yow fu romb sa xalaat nga naan non dañu bëgg a fiscaliser dëkk bi dafa mel ni yow xamoo nu réew di doxee ñun suñu dëkk yii ak dëkk yi am yépp ci àdduna seen première ressource xam nga lan la mooy seen fiscalité. sama avis d'imposition mi ngi ne fii looy munti wut kayit booy munti ut kayit bu munti doon soo indiwu sa avis d'imposition doo ko am da ngay fay impôt par force suñu salaire yi ba ma la waroon sama bulletin de salaire su ma la waroon dañu ma ciy dagg par weer da nga naan c'est pas possible mais avis d'imposition ñëppay am kayit ñëppay fay impôt sama avis d'imposition ngi ne booy dem looy munti wut laa la wax looy munti wut kayit booy munti wut da ngay joxe sa avis d'imposition boo ko joxul doo jot ci kayit bi doo jot ci kayit boobu. mais Mouss loolu sinon on crée une rupture d'égalité entre les personnes mais Mouss xam nga Sénégal à partir de ñaata ngay commencer fay impôt xam nga ko. nit kuy gagné ci at bi diggante 0 ba 630 000 francs rek nga dul fay impôt ci at bi laa wax. te loolu boo ko tasee ci 12 mois xam nga ñaata la. 52 500. maanaam nit bu commencé gagné 53 000 Sénégal fii day fay impôt par weer. yaa ngi dégg. kooku par force day fay ci li muy gagné l'impôt. waa nit toog fële di gagné ay millions nga ni warul fay impôt. loolu foo ko teg yow loolu am na loolu kooku kii fay 53 000 gardien bi nga xam si ni gardien wu sagam la. ñu ngi koy fay 150 000 par exemple de salaire di ko dagg ay impôts yu metti 25 ba 30% de son salaire. enseignant bi nga xam si ni dañ koy yónni ci condition yu metti ci village bu amul courant mu nekk fa di fa jàngale ci ay abri provisoire ak lu metti weer wu jot ñu ngi koy dagg à la source mu neex ko mu naqari ko du ko sax gis ñu koy jël di ko dugal ci gafak ak réew muy participer ci développement économique et social lu dëkkam nit di gagné ay millions nga di ko waroo ko fay moo tax keroog gis naa Gris Bordeaux moom tamit muy tappale. Mouss est-ce que xam nga ni gisaanekat yi sax dañoo war a fay impôt xamoo lool. aussi amul kuy rëcc ci impôt. non seetkat yi dañoo war a fay impôt suñu xarit Cheikh Bara Ndiaye sax li muy def da cee war a fay impôt. maanaam sëriñu tariix bi sax daa war a fay impôt. tant que mi ngi nekk une activité bu koy permettre muy am revenu parce que revenu la ñuy imposer. maanaam yow sa liggéey. koom-koom yi mu lay jural loolu la ñuy imposer kon imposé wul alal joo xam ne fii dañ ko jël feneen waaw. te bariwul sax dafa bariwul. Mouss ma jox la beneen xalaat fii nii tey mu am xam nga gars yi dañoo yab nit ñi quoi Mouss est-ce que xam nga ne suñu mbokk baykat yi nekk ci àll bi ñoo dàq fay lempo ci Sénégal ñu bari xamuñu loolu. ku ci fayul lempo ren boo ñëwaatee bu ñuy séddalewaat gerte doo am. ñoom dañuy fay loolu ñuy woowee impôt minimum forfaitaire impôt minimum fiscal ci par bopp la sànq rek pour m'assurer ci lii may wax ni damaa woo ab baykat mu confirmer ma ko te da ngay fay par bopp yow sa kër sa njaboot yow Mouss bu fekkee da ngaa am 5 doom sa doom bu ci nekk da nga koy fayal lum gàtt-gàtt ñaari téeméer ci at bi loolu la ñu woowee impôt du minimum fiscal baykat yi gën a sonn ci àll bi di laaj sax subvention parfois sax état di leen yónnee soudure ñoom dañuy fay lemp pour mën a jot ci loolu yow nga toog fii di gagné ay millions ni doo fay loolu fu mu tegu. léegi nag ñiy wax loolu bëgg a jël Mame Ndiaye Savon wax li ñoom dañoo xamul sax lan la impôt di doxe impôt ay revenu lay ko am revenu doo fay impôt. da ngay def activité gagné ci xaalis ci loolu tey ngay gagné moom ngay jëlaat tuuti contribuer te impôt dañ ñu ni contribution la maanaam yow sa barkeelu looy jëlaat delloo ko ci sa keesu réew pour nit ñi mën a jàng te duñu fay ndax élève bi maître bi koy jàngal kan mooy fay sa maître bi lay jàngal ci école publique kan mooy fay docteur bi lay faj kan mooy fay professeur université bi lay jàngal kan mooy fay police ak gendarmerie bi lay assurer sa sécurité courant bi éclairer yow sa buntu kër ba ci tali bi kan moo koy fay tali bi ngay jaar yow te fayoo dara kan moo koy fay mais loolu lépp ci ay impôt ay taxes lay jóge militaires yi gérer sa frontière
ba ay samba boy duñ dugg sa biir dëkk takk ay ndel anil la jafe-jafe loolu lépp say impôt say taxe la donc l'impôt loolu lay jariñ Sénégalais moom na taxaw ni waaye gis nga lii hôpital yi dara baaxu fi benn matériel am fi te moom ci boppam xamul ni loolu noonu impôt yi la ñuy jël jënd ko impôt ñiy liggéey moom la ñuy jël pour jëndee loolu noonu mais non mais moom impôt xam expliqué vas-y waaw ma ni c'est-à-dire da ngay taxaw ci hôpital di kaas wala ngay kaas loo xam te ne amoo ko ci réew mi nga ciy mer waaw te yow mosoo ko contribuer dara ci dëkk bi sa bopp rek non qualité yow yaa ngi bëgg service public bu qualité maanaam nga faju yéen tey muus seen carte bu la yi ngeen am c'est parce que dañ leen dagg-dagg yu metti looloo mën a tax tey nga am carte boo xam si ni boo bëggee faju doo am benn jafe-jafe ay militaire du dëgg boo wooyee léegi ambulance léegi même pas 5 minutes mu ñëw consulter la fii jël la yóbbu nga faju ba doyal ambulance jël la dërëm doo ko joxe léegi muus yéen muus impôt moo tax tey yow tey muus boo demoon ba bëggatoo liggéey tey di nga mën a toog di jot benn allocation sociale boo xam si ni fii ak juróom benn weer loo xam si ni da nga koy am te dina permettre nga mën a dund loolu impôt sa impôt yi nga daan fay moo ko jaral du dëgg tey logement social nit koo xam si ni dafa nekk dans le besoin bëgg am logement social parce que dafa am ay doom ak yooyu man am naa sama benn xarit Italie la doon jógee ñëw France Paris mais kër lañ ko jox ba tey ñooñu tey assistante sociale yooyu noonu wala assistance sociale yooyu di la recevoir di la mettre dans de bonnes conditions nga mën a dund loolu c'est ay impôt ay taxes moo waral loolu moo tax loolu war a mën a nekk donc impôt contribution la mi ngi mel ni tey ni ñu bëggee defaree université wu Touba bi ñu woote murid yi kenn ku ci nekk ñoo def ci sa barkeelu mais loolu njariñu Sénégal lay nekk nit ñi bañuñu woon joxe muus dañoo xamul woon fu xaalis bi di dem bi mu leen leeree ni ci ay loxoy wóor lañ ko teg ñoom ñëpp a joxe daat ko ci def muus les recettes fiscales dafa yokk na presque 12,1%. ñetti weer yu mujj yee rek dajale nañu lum gàtt 1042 milliards loolu musul am. waaw te loolu lépp nag wax dëgg yàlla kii bu nu mu tudd gouvernement boo xam ne si ni tey dafa fonk askanam zéro waa ñu mi ngi koy bind léegi ci commentaire yi def nañu at ak genn wàll kenn mënu fee cité benn détournement bu fi am wala benn scandale financier bu fi am. te loolu lépp nag jubal moom moo ko andi. jubbanti bi nag mooy plan de redressement bii ñuy jubbanti ci saa su nekk te buñ ko defee fii 2028 bu soobee yàlla Sénégal dina neex loolu muus. te yàlla nañu yàlla dimbali ñu yegg ci ba lépp loo xam si ni war nañ ko mën a jëf ndax xaalis bi ñuy dajalee bii yëpp dañ koy investiraat ci dundinu nit ñi ci santé nit ñi ci jàngu nit ñi ci wér-gu-yaramu nit ñi ci nit ñi nekk ci jàmm contrairement ak Macky Sall bi nga xam si ni moom da doon ñëw fii créer ay chantier ñu ci dugal surfacturation boo xam ne si ni tey da leen di permettre ñoom mu leen di enrichir rek ñoom ak seen ay dak ak seen ay suq xaalis bi yem ci ñoom ñu mokk ko lekk ko xëy suba dem ak ñoom fenn te benn marché benn chantier bi yegg. dégg nga premier ministre nee na bi ñu defee étude rien que surfacturation rek doon na jël ci commande publique lu tolloo 18%. xam nga nit ñi bu ñu waxee 18% doo ko xam. xam nga muus ñaata mooy commande publique annuelle bi. dégg na lu ëpp 2000 milliards boo ci jëlee 18% ñaata la. presque 300 milliards yoo xam si ni ci poche ay politiciens la daan dugg ak ci ay hommes d'affaires loolu normal na. ci pays boo xam si ni dafa pauvre 300 milliards ñaata la mën a lan la mën a def. barki dem ñun xaalis bi ñu doon lépp fii emprunt obligataire bi 365 milliards la ñun Sénégal dañuy am soxla 365 milliards. te pourtant 365 milliards yooyu daanaka ay nit dañ koy jël dugal ko ci ay marché surfacturé ko mu dugg ci seen poste mu jariñ leen ñoom kese ak seen askan loolu ci fan lañ ko teg. moo tax ñu am projet bëgg a def loolu ñuy woowee centrale d'achat bi. benn unité boo xam dañ koy créer pour mu centraliser lépp luy commande publique ñoom nee na bi ñu defee benchmarking dem xool yeneen dëkk yi ko def parce que muus foofu la dóor yi nekkee. da ngay gis nit ku jënd ba jënd loo xam si ni soxlawu ko uniquement pour jot ci ay commission. waaw pour tibb waaw. yàq boobu noonu tey buñ ko optimiser. mooy li président doon expliquer premier ministre doon ko leeral keroog. muus ki nga xam si ni day jënd 1000 ak kiy jënd 100 mais ñaar ñooñu duñu bokk niñ leen di wàññile.
tey dama lay jox exemple bu ndaw loolu nu mu efficacité état dafa bëgg a jënd meuble renouveler ay meuble ñu bëgg a changer meuble yëpp muy direction muy agence muy ministère daal di koy wax agence boobu ñëpp ku ci ne wax ko ban meuble nga bëgg a jënd yaa ngi dégg meuble yooyu yëpp ñu centraliser ko xam nga kii bëggoon jënd 10 ñu dajale ko commande yi mu nekk 1000 meubles à acheter mais tey bu marché bi bu ko central bi lancé non seulement dina am meuble qualité mais dina ko am ci prix boo xam si ni moo gën a yomb fop ci prix boo xam si ni ñoom buñ ko doon jënd individuellement te dañ ciy dindi lépp luy corruption luy prévarication wala muy marché fictif ndax ay marché fictif am na fi buñ ko fàtte voilà donc loolu lépp da nga koy éviter mais ñu jeexalee ci oto yi am na ñu mer de dama benn nit sax benn nit rek laa gis mu mer ci oto yi de benn nit di kaas ma gars yi di ko partage oto yi yow noo ko gisee président ndax décision bu baax la mais loolu demande waa diaspora bi la woon ñaata yoon la waa diaspora bi heure bu ñu dajanteeg kilifa yi ni leen dañoo bëgg ngeen relever âge oto yi wallaay tey ñaata nit ñoo fay dawal foofu noonu ay oto yoo xam si ni matoon na 10 ans 9 ans ñu bëgg ko andi Sénégal mënuñu koo andi ndax réglementation te oto yooyu moom mooy gën sax oto yoo xam si ni moom lañ fekk fii di ko jënd ci yenn parking yi man pour man lu am solo la ndax loolu am yërmande ci waa diaspora bi bëgg sénégalais bu ci nekk fu mënti toll ak lu am ci wàllu alal mu war a mën a am oto bu koy suturul bu muy suturloo mën ci dox ay soxlaam malheureusement da ngay gis ay nit ñu jël seen xam-xam yëpp seen xalaat yëpp def ni Dakar mooy Sénégal tey oto yooyu tey bu dugg see ay oto yu état lay nekk mën naa lay jox ay marque oto yoo xam si ni tey yow mii sa téléphone boobu muus bu la neexee nga partagé fi ay oto yoo xam si ni boo waxee internet yi ni leen ñii am na 10 ans duñ ko gëm oto yu bees tàq lay nekk mesure bu baax la demande diaspora bi la woon bu mu satisfaire en tout cas xaw ma kan moo ci kontaanul waaye bokk du sa mbokk yi nga xam si ni ñi ngi nekk dans la ci diaspora bi di nekk di def émigration tey rek laa doon wax ak benn waa joo xam te ni sama xarit la day indi ay oto di jaay nee na ma oto yi nee na ma décision bi gouvernement bi jël Moussa man quand mun a boole wuñ ko ci li nga xam te ni fa la ñuy jël xaalis mais mënu ma oto yi rek li mu nar a dugal xaalis ci réew mi instant bi décision bi nee na parce que ñoom oto yi dañ ko daan jënd Gambie lañ ko doon jaarale wala Mauritanie def ko oto Mauritanie oto Gambie te dugg Sénégal di delluwaat nee na ñuy fay fisc bi foofu Mauritanie di ko fay Gambie Sénégal di perte te terewul bu ñu fayee foofu ba defar ko këyitu Mauritanie wala Gambie day dugg ci biir Sénégal bu heure bi jotee ñu génnaat dem def xamu nu ñu koy defee noonu passe avant xamu dugalaat ko biir Sénégal nee na ma léegi nguur yooyu ñoo ciy gañ waaw passe avant nee na ma léegi nag buñ ko nii ñu def nii day tax ñoom oto yi léegi day jaar Sénégal ñu fay ko ci compte Sénégal xaar mu dugg ci gaf ak Sénégal noonu la ma ko expliqué mënuma Sénégal moo daan mais wax na dëgg xam nga passe avant mooy dédouane état du Sénégal autorisation la bu ñu lay jox pour nga mën a circuler sur le territoire sénégalais du dëgg mais dëkk jàmbur nga ko dédouané donc droit de douane yi ak taxe yi dugg ci dëkk boobu droit de porte yi beneen dëkk moo ko encaissé léegi xaalis boobu xajul ci suñ gafaka ñun loolu la ma wax nag nee na ma xaalis bu bëri ci dana dugg mais wax na dëgg recette yi ñu doon wax naan recette endogène yooyu nga doon dégg loolu ci la bokk mesure bi waaw loolu moom mu ni ma oto bi mun ma du dugg Sénégal mais ñun dañuy dem Gambie léegi fay Gambie léegi oto bi daal dugg biir Sénégal nag léegi far mais xool coono boobu waaw nee dinañ def pexe bu ñu mën mais oto bi dinañ ko fayal feneen ba pare mu dugg biir Sénégal nee na ma loolu du sax xel nee du sax xel moo tax ñii ñëw am yërmande ci ñi nga xam nga nag diaspora bi nag moom dafa teel a choisir projet Pastef du dëgg te lii Macky Sall dig na leen ko ay at moom ñetti at rek la ci 5 ans loon bu yokk ci 3 ans du dëgg tey gouvernement bi moo ñëw moom am yërmande xam dëgg-dëgg lan mooy réalité économique te xam naa ni dañ xool nañu ba xayma statistique lii nga wax ni tey waa sa xarit boobu leeral la ko wax la ko mais ñu yéene Sénégalais yëpp am seen oto di ko dawal ñu ne képp ku am oto bu am 10 ans war nga ko mën a ñëw dugal ci réew mi non seulement day yokk ressources yi ndax oto du fi dugg te dédouané wuñ ko te buñ koy dédouané day nekk lu moins cher mooy maanaam nit ñi dañuy am njëgam donc loolu tamit day nekk arrangement day nekk loo xam si ni njariñ lay jur ci gafak ak réew mi te njariñ lay jural Sénégalais yi en tout cas man am naa ci ay grand yoo xam ne si ni wax dëgg yàlla contre nañ ñu trop
mais dañoo publier affaire bi ni ma bii moom mesure bu baax la man ko grand xaa da nga doon dawal oto bu am 10 ans. non mais nag maa ngi tëjee ci kii affaire présidence fédération bi gars yi de xam naa ni daf mel ni xam nga Abdoulaye Fall daf mel ni da leen a jekku gars yi daf mel ni ñoo bëgg a jaxase carte yi ba bële mun ñoo fexe ba falu ñi ngi def seen ay commune daal mais xam naa ne daal bu doon Augustin moo jekku bu dee beneen waa ji gars yi voté nañ bu yàgg de ba léegi nii voté guñ man dama xam ay mag yi jëmut ba heure ba minuit mun ñu fexe ba tànn bëgg a def ay commune rek yu ngeen xam parce que le gars en fait dafa liggéey bu am solo ci région yi ak maanaam yeneen liggéey quoi gars yi dañoo concentré woon Dakar di coow rek moo tax boo gisee démb ay nitam ñoo gagné presque lépp lu jëm ci vice président yi te ay ci premier tour lañ gagné ñoom ñëpp donc tey bu ñu voté woon normal rek dañuy dikkee te gis naa ni dafa mel ni Augustin ak keneen ki Madi dafa mel dañu xam ni affaire daal mais bari na ay lëbëjoo ba léegi mun ñu fexe ba voté te bu ñu continuer état bi liggéey FIFA di mun na sanctionner Sénégal. waaw parce que sànq ministre bi. sànq ministre des sports na fi de wax leen wax bu leer de ni leen affaire yi day changé de wax na leen ko de. waaw parce que bu ñu décidé wul nii bu ci état bi duggee rek maanaam mun nañ ci sanctionner Sénégal te dañoo war a fal kenn tey instant yi nag jubóowuñ seen biir parce que le gars bu ñu demee da leen di gagné premier tour Abdoulaye Fall boobu. waaw parce que man sànq avant may ñëw di nekk ak yow ci live bi maa ngi gisoon ne gendarmerie sax lañ mujjee woon woo pour mu assister leen ci affaire bi. ma ne la Augustin ak Madi yëpp dañoo nekk Dakar mais waa ji bu demee premier tour la indi duma léegi nag ñoom dafa mel ni daal di ko digal ba ci. waa ji bari na doole de man daal damaa jékki-jékki gis ñëpp naan ñëpp di bàyyi seen candidature. dafa yàgg football dafa investir ci footballu local bi am projet bu am doole pour ñoom ba pare Cheikh Seck la àndal ànd ak Ilimane Lam nga am ñooñ dañoo investir ci football local ba pare ak kii sa Abdoulaye Sow duñ ñu ndaw quoi c'est-à-dire coalition bi dafa am doole te ñoom ñëpp dañoo xam football ba dañoo yàgg liggéey ci championnat Sénégal maanaam ñi nga xam te ñoo yor championnat fii dañ leen a téye seen loxo. en tout cas entrée en matière moom dëgëroon na trop bi ma ko seetaanee keroog bi muy lancé affaire daa mel nag patriote yi bari na ñu ko ci faral de. non bu demee da leen di gagné parce que football local bu Sénégal dañoo bëgg nit ñi di dem championnat di ko football muy fees xolo final bi passé ni mu feesee ak jaraaf loolu liggéeyu Cheikh Seck ak ñoom ni mu feesee Sénégal loolu ñu ne na Madi ak Augustin dañoo bëgg a boole maanaam dañoo bëgg a booloo parce que buñ booloowul ni même buñ booloo waa ji mën na leen a gagné dañoo bëgg a lëbëj affaire yi parce que waa ji football local bi mais ay bus lu ne lay defar club yëpp le gars daf ci yàgg ba pare ay Ilimane Lam yàgg ci Cheikh Seck yoo xam nga Cheikh Seck Abdoulaye Sow buñ génn affaire politique rek buñ demoon ci élection yi normal ñu voté ñu Augustin ak Madi duñ gis dara. mais nag am na loo xam si ni moom xam nga dépassé nañ ko quoi pour man vote bi ñuy vote bi sax yow kii baat vote bi mën nañ ko rek vote bu électronique wax dëgg yàlla y a des applications yu ko mën a permettre. di dépasse ko bilaay fa lañ jëm quoi dëgg yàlla. te loolu noonu mën nañ ko digitaliser ndax keroog dégg nga président wax na ministre de la communication système yu bari ñu digitaliser ko y compris le courrier administratif. bilaay maanaam lettre bi nii sax war na mën a dañ quoi. yoo xam ne yow France bu ñu def seen vote dinañ ko def ba mu jeex te yow doo ko yëg kenn du ko yëg. waaye yow doo xam seen da nga toog yaa ngi nekk élection amoon na tey 20 résultats yi génn. fi beneen level la. mais fa lañ jëm na fa lañ jëm ñi voté matuñu 5 ans. wax dëgg yàlla loolu waroon na nekk vote électronique comme assemblée nationale li fa El Malick def. dégg na xoolal ñoom bu ñu leen yóbboon assemblée rek ñu abal leen salle bi vote bi jeex. maa ngi gis Ousmane Bamba xaw ma naka Sénégal mu ni mus dem dama xam damay xool ndeysaan dama yërëm waa opposition xamul tax kii ni ñu ko sax yàlla xam na ni dama gis recrutement yi nga xam te ni ak formation état bi di def nii c'est-à-dire gars yi xamuñu ñoom liggéey bi ñu xam mooy li nga wax léegi tappaale yi ak liggéey bi nga xam te ni nit ki personnellement moo ko yëg xam nit ki nga fekk dëkkam yóbbul ko courant moom ci boppam moom mu nga ko bañ a wax ci télé ak rajo yi de moom xam na li nga ko defal yow moom xam na li nga ko defal 3500 personnes yi nga xam te ne jël nañ leen Sonacos te daawuñu liggéey ñooñu noonu nga xam te ne 3500 familles lañ ñoom xam nañu leen nguur gi defal même buñ ci deful publicité 1000 personnes yi nga xam te ni ministre bi yor affaire commerce jël na leen mu nekk 1000 familles jarul ñu ci publicité mais kenn ku ci nekk sa famille xam na ne la nguur gi defal enseignement 4000 enseignants fasté maanaam élèves maîtres yi nga boole ci 2000 enseignants yi ñu jëlaat nga boole ci
waaw nga ba 700 ren xoolal ren examen bac ak BFEM bi ñu paree net lañ jox seen ay fay te dañ daan toog ay 2 mois. man loolu benn enseignant moo ma ko wax. fay nañ leen seen xaalis examen yi te dañ daan toog ay 2 mois di ci topp duñ ci jot grève amul arriéré de salaire ñooñu ñu defoon loolu lépp Sénégal bientôt dañu gis nga li dal ci soble. xool li dal ci soble ak xool li ñu dal ci soble waaw li ñu dal ci soble ak pomme de terre moo ñu nar a dal ci ceeb man li ma gis ñu koy def ci ceeb instant d'ici 2 ans Sénégal dootul jéggaanee ci ceeb courant day ñëw wàññeeku. yaa ngi dégg gasoil dañoo wàññeeku essence dañoo wàññeeku Sénégal dootu amati abri provisoire d'ici 2029 presque genn wàll Sénégal dootu amati dëkk bu amul courant li ma leen mën a wax mooy di nga toog 2029 élection jot ngay gis 90% fii ci réew mi lu leer laa lay wax. amee ñoom muus xam nga sama gars yi ñoom su nekk ñu créer loo xam ne si ni ñoom seen loolu rek la mos dem xam nga mos déjà concept bi. mooy wane ni ñoom loolu la ñu considéré ngu fu ñuy jëlee alal dong la ñoom fu ñu koy waaw mais ñi koy wax ñëpp nag ñi ko créé ñoom dañoo ñëw mos nañu duusi nag wax dëgg yàlla ak dal yi waaye muus yëg nga ni ministère des collectivités territoriales yónnee na ay mission de vérification économique et financière ci mairie yi ci mairie yi ñu tànn war koo dem audité du dëgg audit boobu noonu dina laal mairie bi kii tuddee boppam mos dem mooy borom Ndakaaru borom balcon bi ci Ndakaar moom dinañ xool ba xam moom dëgg-dëgg ab toilette jar na 10 000 francs 10 millions ba pare grève ba pare li Macky Sall mënu woon a lijjanti ci collectivité locale seen grève presque 4 ans ministre baa ngi xam nga muus lan la jur yokkal leen seen ay salaire ci caaxaan ngeen ne salaire yooyu la jur muus ñu doon am salaire u 80 000 ndeke ñi nga daan fekk ci biir ñu lay defar say extrait say descente ñoo ay salaire u 80 000 lañ amoon léegi au minimum seen salaire yi dina yokk entre 250 000 ak 300 000 ñooñu tey demal nga ni leen ñi liggéeyuñ pour yow dinañ xam muus 4700 personnes la ñu recruter ci at bi bokk nag 3500 wu Sonacos yi daaw yi de at bi kese Sonacos waaw muus 4700 personnes ci wàllu ñi ngay lim noonu volontaire ñi nekk ci wàllu commerce ak industrie ñi 2000 enseignants yi yeneen 2000 yi nga xam si ne ñoo génnoon sortant Pastef yi ak 700 yi nga xam si ne yii mooy 500 professeurs université yii mooy 500 professeurs yi nekk dans l' enseignement technique 4700 personnes recrutées muus yow sànq ñi ngi waxtaan waa léegi ci wàllu agriculture ñaata lañ jël agriculture déjà rek 2000 lañ jël 2000 xam 1000 lañ jëlu jaar nañ 1000 yeneen 1000 muy 2000 lañ jël benn 1000 bi déjà très bien opérationnel leen mu des beneen 1000 commerce te bokkul ak 1000 volontaires yi nga xam si ni tey ñoo nekk ci service civique moom la premier ministre demoon seeti ñu war a dugg ci àll bi jàppale baykat bokkul ren engrais ñaata la sac bi di jar ñaata lañ ko wàññi 1000 francs la jar subventionné presque 16 000 francs subvention waaw muy jar 1000 francs du dëgg mus engrais bi lu musta am moom moo am andi nañu Sénégal fi mu toll nii mën nañoo wax ne am na autosuffisance su engrais soxlaatul engrais bateau engrais yi fi tegal wàcce ko fii nii loolu rek économiser nañ ci 5 milliards du ma buuba wax ko ñëpp di ko dégg ci achat groupé boobu mus jiwu bi ban coow nga ci dégg lu dul ay yenn ñaar ñett dëkk te ñu si bari jël nañ seen responsable bi ñuy jàpp nañ leen yóbbu leen police ñi porté nañ leen plainte ngay gis ay baykat yow ñu lay wax ni la man sama juin musul jot ñu woo ma jox ma jiwu ak engrais musul nekk mais sax lañ ko commencé woon joxe muus pomme de terre bi ak soble bi mais loolu ci jubbanti baykat bi moo fi andi ba nii may waxew ni muus est-ce que xam nga ni dañoo tëj frontières yi amul benn doomu soble buy jóge ci Europe wala pomme de terre du fi dugg si boobaa kon li ñu bayee boobu rek moom la ñuy dundee waaw barki démb commissariat à la sécurité sécurité alimentaire bi suñu sœur bi di diriger barki démb daa def communiqué nee nañ ñoom en 2024 ci denrées yi ñu doon jënd di ko yóbbul ñi nga xam te ni ay néew di doole lañu wala dañoo am insécurité alimentaire 11% rek moo daan jóge ci suufu Sénégal nee na ren ñoom lépp lu ñu jënd jox ko Sénégalais yi 100% yi Sénégal la jóge
amul leeraluñ ci importe mooy alal ji réew mi la budget wu Sénégal la ci Sénégal lañ ko dépensé waat te loolu li ko waral mooy bayub soble ak pomme de terre bu baax. Mous yaa ngi wax ceeb bi barki dem ñaata moissonneuse batteuse la ñu réceptionné ñu yóbbu ko ci vallée bi ñuy dem di jàppale nit ñi ñuy récolter seen ay ceeb ñëpp ko gis ñooñu tey demal nga wax leen di leen bay gars yi jàppale wuñ leen nga xool lan lay wax xoola allo tracteur bi nga xam si ni concept buñ créé la mais Mous est-ce que xam ne nii may waxee yow nii banaana dañoo interdire importation bi barki dem am na ku jël parole ci affaire bi dem ba wax ko nii maa ngi gërëm premier ministre ak état bi ni ngeen teree ñu importer banaana pour permettre ñu jaay banaana yuñ produire ci Sénégal. Sénégal li mu produire ren mus ko produire ndax lañ jàppale bu leen état bi jàppale. bu leen état bi jàppale ci wàllu bay Mous ci wàllu bay ceeb bi ngay wax te xam nga joxe guñu résultat yi. Mous lu mat 2000 hectares la SAED am lavé. defar fa ay casier 10 000 ba pare andi fa ndox barki doom la Mabouba jëli 13 milliards d'investissement biñ ko falee FAO ñëw jox ko ay kii foofu ñu fay bay président de moon na fa barki dem du gisoon boobu bañ joxe statistiques yi di ngeen xam te dañoo bay nañu ba bay hors saison ren. waaw gars yi ba pare SAED dafa def lu am solo dafa emblavé hectares yu bëree bëri. ay jiw pour ay semences certifiées maanaam d'ici 2 ans Sénégal maanaam pour wax la suñu nguur yi fi nekkoon liggéeyuñu quoi Sénégal gerte gi ñuy bayee nii gerte gi mat na téeméeri at mat na. maanaam gerte gi dem na ba ràpp màgget na léegi instant ñi ngi créé jiw bu bees noonu SAED dafa emblavé ay hectares yu bëri bay fa gerte. bay ceeb bay mboq pour jiwu bu bees pour Sénégal am beneen jiwu bu bees parce que munoo am suuf su màgget. am jiw bu màgget maanaam ñaari màgget buñ sëyee duñ am doom buñ amee doom ja mooy loolu moo tax SAED fi mu toll nii non suuf si màgget jiw bi màgget lu ñu amee doom bu baax. moo tax SAED fi mu toll nii ñi ngi génne indi ay semence gerte certifiée maanaam ay hectares yu bëri lañu emblavé teg ko bay fa gerte pour indi semence bu bees d'ici 2 ans. Sénégal day am semence gerte bu bees tax Abdoulaye defu ko Macky Sall def kenn def mus ñu ko jéem. mais Mous ku ñuy wax Malam Ba nee na moom mi ngi confirmé moom nee na grand frère am na ci jiwu ceeb bi. kon xam nga ni kon lii mooy wax xaw ma leen di seede day tungam wax. donc kuluna bi doon dugg sànq di wax waxu mos dem ñoom liñ doon mos moom mos nañ ko seen àdduna dootuñu mosati ndax dootuñu gisati fu ñuy mos. bilaay walaay talaay. gis nga li ngay wax ni pour te dire gars yi dañuy liggéey te caaxaanuñu xam nga Mous lan la gars yi def. Hizbut Tarqiyyah bi ngay gis nii. waaw. daa dem signanteeg ministère de l' agriculture convention xam nga pour lan. produire semence certifiée yi ngay nii. ci wàllu yëpp nag ànd ceeg ISRA. bras technique gu état xam nga lan leen jox. Mous yaa ngi fàttaliku Mambay ñaamu ban bi. su produit yi mu yàqoon. waaw xam naa yooyu lañu récupéré jox ko Hizbut Tarqiyyah. nii may waxee yow production de semence lañ fay def certifié. Mous fii ak ñaari at dootoo gis ñuy importer ci semence lépp fi lay jógee. loolu Mous bërki démb président du dafa demoon Touba yaa ngi fàttaliku. dem waxtaan nag dem seeti xalif général des Baye Fall mu ni ko ñun de gis nañ bay ngeen jël bay jiital ko mu am solo lool ci seen gouvernance ñun de ci ndigal la ñuy doxee boo leen ñu joxoon suuf jox ñu jumtuwaay ñun danañ ci bay suñu kii ba mu mat set barki dem ba le porte-parole xalif bi gisoo ko mu génn di gërëm état bi naan leen lañ leen waxoon fii jëfe ngeen ko ba gis ba commencé nañ koo jëfe te dinañ ci daw xee Pastef Mous un gouvernement musul associé nii de cette façon l'ensemble des couches de la nation xam nga bu njëkk ba nit ñi lañ leen doon soxlaa kilifa diine yi élection jot ñu ñëw def seen taf yëngal bëgg a wan taalibe yi ni ñun ñi kat jege nañ seen kilifa diine yi pour ñoom am ci ay voix électorale tey Touba sëñ Ousmane Sonko ma nga fa woon le premier ministre gis nga yim demoon inauguré ji période bii Touba fu Ousmane Sonko tegoon tànkam ña fa doon dëkk ñëpp dañ daan génn dem wuti fu ñu dëkk ndax ndox bu taa ñaata taw moom Touba ndox mi di dem te pourtant chantier yi pareegul de
ma ne sànq ba léegi mi ngi taw fi naan depuis 2 heures de temps mi ngi taw nag. ndox ma te li gën a garaaw la waa Touba fi mu ne boo dem patriote yi ak waa Touba ñoo génn di liggéey ci biir taw bi pour ndox bañ a tax maanaam sursaut bi am nii ci patriote affaire Pastef ak nguur gi dafa jéggi dayoo. Mouss militant wu Pastef musul am ci histoire politique au Sénégal ma limal la Mouss maa ngi ñeneen ñiy wax kulo naa ak ñeneen nañ ma jox benn exemple militant au monde yoo xam ne si ni tey bi ñuy nekk dans l'opposition fi ñuy mayee deret dañoo demoon ba nekk en rupture Ousmane Sonko génn wax patriote yi daal di mayee deret ba ñooñu mujj gi amatuñu fu ñuy def deret bi def ay don de sang loolu ban militant wu parti nga koy gis amul militant wu Pastef képp rek dong ñoom ngay gis ñu def ay vacances agricoles patriotiques dem ci suuf si di bay ci vacances yi pour am utilité loolu militant Pastef rek nga koy gis. Moussa dama la loolu dafa sori Moussa militant Pastef ngay ñëw Sénégal man ma ñëw Sénégal ñoo ñu lay yónnee ay yére ñuy yónnee yére sama kër yaay di ko fa teg di ma ko may bugguñu ma sax gis dañ naan ma grand jox ma sa adresse man maa ngi dëkk fii ngeen ma ndax dëkkoo boo Dakar ma jox la adresse maire bi nga jël yére yónnee ko fa pare bu ñu ñëw ba pare yónnee sama kër ay yére di la yónnee ay dàll gën a yamul foofu de dañ may woo pour di ma may xaalis man maay bañ di ñoo xam ne duñ la gis dañ naan yaa ngi Sénégal vacances dafa metti jox ma sa numéro ma wéef la ma lànk lu leer laa lay wax ne loolu amul ci politique Sénégal sama voyage bii ci mujj yónneel sa numéro di la bëgg a yónnee vacances Sénégal dafa metti ma bañ ba tudd ci suuf ñi lay may yére da nga naan ok ñu jox leen adresse ñu yónnee la mais ay Canada ay jigéen ñu nekk Canada peut-être am na ñoom ñu ngi ci live bi ñoom ne ñu ngi États-Unis li am Pastef amul fenn leen Sénégal jaral ni ñu bëggee Ousmane Sonko ni ñu bëggee ko bëgg Ousmane Sonko ni ñu bëggee ñun ni ñu mel ci ñun moo tax man dama naan ñaanu mooy yàlla mukk def vidéo boo xamante ni waa APR dañ koy partager su ma gisee Pastef bu def vidéo ba waa APR kontaan ci li nga wax ba di partager sa wax rek xoolaatal sa bopp ba ma dalee defi vidéo ba léegi waa APR mus ñoo partager sama vidéo te duñ ko mës a partager jaral na ma bañ a def vidéo jaral na ma ko bañ ko def lii lañ am ñoom waa APR fen bàyyi leen fen mën ngeen a fen ñoom fen loolu lañ am ci discours amuñu xam-xam amuñu gis-gis bëgguñu Sénégal benn wax lañ am mooy sos mooy fen bàyyi leen fen rek fen boo waxee lu am solo ci politique nga wax argument même booy wax sax naan léegi-léegi ni mi ngi taw nii maa ngi fi wa toog ni mi ngi taw ñun la bàyyil fen bàyyi leen fen Adji Sarr Sweet Beauté loolu rek lañ xam fen nañu wax nañ Adji Sarr ba perte ci nguur loolu la ñuy continuer di wax mais militant Pastef képp kuy politique boo sañoon am ko nit ñi Ousmane Sonko am ay nitu valeur nangoo liggéey gëm seen bopp bëgg Sénégal képp kuy politique boo sañoon am ko képp kuy sëriñ boo amoon am boo sañoon sax am ay taalib yu mel ni ay ñi Ousmane Sonko am ñi gën ci Sénégal ñoo ànd ak moom des fois damay toog ba mu yàgg non mais c'est pas possible gërëg laa dem Colobane doon seeti ay paayam dañ bëgg Ousmane Sonko man la maa ngi fa dem 11h ba 16h mënu maa génn Colobane su ma leen toppoon ay bagages su dul jeex laa fay jëlee maa lànk. mais te ñoom ñëpp ay paayam ñoom ay millionnaire lañu kenn ku ci nekk paay da nga naan c'est pas possible li am Pastef amul fenn. non nee naa la ñi bëgg Sénégal ñoo nekk Pastef man pour man Mouss li ma gëm mooy man Macky Sall c'est un accident de l'histoire politique du Sénégal xam nga Macky daa génn rek for nguur gi ci tànk yi daal koy jël ab lamp la bu mu jël la moo ko de nguur gi ci loxo diggante ndem si yàlla si Ousmane Tanor Dieng ak Keela woon de ñoom ñaan ñoo ko xëccoo ba Sénégalais yi jéppi leen mbàkki génn ñun ko voilà comme ñii dañuy xëccoo yow nañ la ko jox wekk la ko mais dans sa tête dans son esprit musul préparé wu pour am lii moo tax Macky Sall musul am vision moo tax ba nga Idrissa Seck di ko xat naan ko sa vision mi ngi yam jam ñaajo tabax yooyu mu fa tabaxoon fa la yam mais Mouss dara jaaxalu la tabax yi fa Macky Sall tabax nit ñi duñ poser question kan moo ci dëkk kan moo koy exploité jam ñaajo ay chantier yu dul jeex au finish lan la jariñ nit ñi zéro te pourtant bor bu 10 la état du Sénégal am koy fay ba léegi ci bor yooyu ni nga xam te ni moom la ñuy fay nii Bassirou Diomaye Faye war ko fay ci la bokk te jariñul dara ni socialement ni économiquement état du Sénégal Mouss patriote yi bërki dem gis naa waa Tëngéej ñuy def vacances avicoles patriotiques di yar ginaar
muus patriote yi ñooy bàyyi ba école di waaj a judd ñu def ay cours de vacances gratuits jox ko xale yi pour ñuy jàng. muus patriote yi ci année bii nii ñaata révision générale lañ organiser à l'attention des gens. ñooñu ay futurs électeurs lañu ñooñu yi nga leen defal yow miy toog di wax ay waxu Adji Sarr yu ñàkk fayda ñàkk bopp di wax ay fen rek toog sa live wala nga toog feneen di wax waxi dof wax jooju ngay wax nit ñi duñ la sax dégg wax yi dafa mel ni sànqalañ bu dugg seen nopp wala yóbbu ci dugg di leen tànkal. ñëw leen ngeen ñëw ci terrain wu xam-xam boo leen ko amee te ngeen wax Pape Malick Ndour mu am jom. génne nañu agenda bi wax nañu barki dem yëfi na bàyyi di wër-wëral. si la des choses à dire na ñëw ñu waxtaan ci wàllu économie ñu xool ba xam moom xam na dara wala xamul dara. bilaay bu toogoon na yow rek waaw bu toogoon na yow nga jàngal ko. man ne muus solennellement maa ngi koy wax fii di ko ñaan na ñëw ñu débat moom na choisir télé bu ko neex ñu dem fa toog. mais na ñëw ñu débat te. bu boobaa yéen ñii taxaw naan ko ay xawma Lamine Yamal xamu noonu koy tudde bu génnee ci débat bi ngeen ko xeeb ko lool. na ñëw rek ñun ñu amul benn problème moom may nañ ko sax mu tànn thème yi ñuy débattre na ñëw rek ñu waxtaan rek waaw moom na tànn sujet yi wax ko journaliste bi ñoom ñaar ñu toog waxtaan ci ñaari fan man bu ma xam benn yoon sujet bi mais na ñëw ñu toog ñu waxtaan rek après ñu xool te parce que foofu la affaire bi romb affaire bi fii la nekk muus nañuy wax ci chiffres yi nañuy wax ci réalisation yi nañ am na loo xam si nii lu ne fàng la kenn du ko jeex Sénégal bu ñu nekkoon ci tàppale agence Ecofin du leen jël jox leen rang premier gouvernement bi gën a dynamique ci kanam ay Côte d'Ivoire ak yeneen dëkk loolu du ay caaxaan mayewu ko kenn ñi ñu ko jox ñun xamuñu leen ci aara ci ndey ci baay xamuñ seq ñoom dara mais dañoo gis ay jéego yu ñu teg jéego yooyu jur résultat muus depuis 1 an 6 mois amul benn dërëm bu jóge ci FMI dugg ci état du Sénégal loolu jaaxalul nit ñi. te su ma jumul démb bi premier ministre yenn financement yi ngay dégg yu mag depuis premier ministre waxee président su ma jumul ci affaire eurobond yi am na lu ma liir ñu ni Sénégal dafa mel ni dafa progressé waat xaw ma lan ak lan am na fu ma ko liir mais dama fàtte bi premier ministre pare. waaw parce que mooy valeur suñu obligation yi la. waaw suñu valeur c'est ça. bërki démb ba ñu annoncé rek ni dañoo am plan de redressement bu ñuy def ci suñu wàllu économie ak finance. suñu ay obligation daa yéegaat. te muus li may wax ni pour ñu jeexale ko mooy lu extraordinaire. ñun gis nga lii ñuy expérimenté ni bu doxee gëm naa ni dëkk yu bari dootu ñu soxlaati FMI pour fonctionner. ndax ñun dañoo identifier suñu problème. wut ci ba pare proposer ci ay solution yoo xam si ni dañ ne leen soxla wuñu alal kenn pour ñu def ko ñeneen ñëpp dañ daan wut seen plan ba mu jekk ñu ne yéen bailleurs yi ñëw leen ngeen financé ko looloo amoon ci plan Sakho-Loum looloo amoon ci départ volontaire assisté yi. FMI bu la ñëwee xoj la wan la abal lay bët ni la fii laa bëgg nga koy xoole fii nga koy jaaree ñun dañu wut suñu solution bopp xayma ko wut xam naka lañ koy financé te xojuñu suñu population loolu nag muus lu ñu jar a saluer la lu ñu jar a féliciter suñu gouvernement yi te muus xalaat bi jógewul ci benn xalaatu ab tubaab ay Sénégalais fii la jënd Macky Sall pour mu am ab plan dafa dem jënd ab vision à hauteur de 2 milliards 500 looloo tax doxul. waa APR yi muus maa ngi lay laaj question laaj la lan mooy effet laaj leen luy PSE rek lañ ci xamuñ ci leneen. waaw tey ñun ñii patriote yi boo woon ab làmmiñu daaru léegi ni ko dugal ma ci programme gouvernance état du Sénégal agenda 2050 mu tajal loxo te xëy na demul sax université du dëgg tey ñi ñu woowee ay cadre APR boo leen woowoon ni leen ñëw leen ñu waxtaan ci PSE xamuñ ci dara waaw te loolu mooy APR du parti xam-xam boroom xam-xam yi peut ba APR dafay 2 ans 3 ans de pouvoir lañ fa jógee ñi fa nekk nii mooy ñi nga xam si ni lii rek la ñu xam moom mooy li may faral di wax rek mooy nee naa gars yi mëq nañu suñu suuf si. yaa ngi dégg. naan suñu pétrole bi gazé suñu gaz bi ba pare dóor suñu xaalis bëgguñu sonal ak ay wax ju bari ñoom loolu rek la ñu mën mënuñu leneen lu dul lool. waaw après moom benn. am na benn waaye nee na ma armée française de heureusement ba Farba Ngom néew fi mais kon wut na client bu yàgg pour bâtiment yi. mais yow bu yàgg forêt classée bu mbaaw bi sax yow sa ginnaaw kër xam nga tey président fa la demoon di fa jëmbataan ay garab. waaw. xam nga commencé woon nañ ko dagg. waaw. bërki démb fële Matam. président de la république ñëw mu jëlul 2000 hectares mu classé ko forêt classée.
ku leen bàyyi woon ak usine phosphate bi ñu bëgg a def léegi ñoom Farba Ngom teg nañ ci loxo bu yàgg ba créé ci ay yeneen business. mais Mouss xoolal rek Farba Ngom rek scandale gu ñu ko mag ci kaw àdduna. benn nit avec autant de titres. te lépp du ñaxam moo ko jox. du jàmbaaram moo ko jox. jege état ak ku yor signature képp rek moo ko jox loolu rek doy na scandale. benn wàllu Dakar nga moom ko. je ne parle même pas de Tahirou Sarr bi nga xam si ni moom équivalence capital bi la moom. il y a des choses c'était extraordinaire lii bu continué woon Mouss barki Serigne Touba Mbacké yow di nga toog ba dugg sa biir kër ñu woon ne la génn ko Farba Ngom ko moom. moo tax Lamine Daaru bu naan Farba rek ressource la damay reetaan quoi. ressource la de mais loo tàggatoo gars yi. non gars yi kontaan naa bu baax ci affaire bi quoi vraiment et puis ni mu nekkee lu interactif comme toujours gars yi di joxe ay contribution vraiment ay ñoom topp tal gars yaa ngi fi ñoom Tima ñoom ñëpp daal vraiment maa ngi leen di nuyu mënuma lim ñëpp mais vraiment kontaan naa bu baax j'espère que affaire yi leeroon na tuuti quoi. hein. dégguma la bu baax. def dégg Baye Fall man depuis commencement bi mi ngi fi. waaw mi ngi ci depuis commencement bi ba ni Modou Fall gars yi laay ñi commenté laay remercier nii quoi Tima. ok. Fadel Moustapha Cissé gars yi ñu ngi leen di ziar bu baax def dégg jaajëf waay Souleymane ñu ngi leen di dégg bu baax a baax. mais ñu jox leen rendez-vous demain je pense que got dinañ def live suba ak ñun ñëpp encore. dinañ ñëw ci Dakar. dinañ jox rendez-vous demain soir incha allah ci ngoon. incha allah merci beaucoup. merci beaucoup. ni muy joxe ay ONU yooyu yow Moussa Bane boo bëggee defar say bureau patrimoine bâti mën na laa jox say bureau xamoo loolu. day loué day def location. y a plus boo demee ville noonu. rue Mohamed V yu ci bari na ay cabinet avocat yooyu gis yu ci bari tey seen cabinet yi mais patrimoine bâti bii Sogepa moom moo leen loué. boo demee marché Tilène wala nga dem marché Médina. bari na ay bâtiment yoo ko gis ay commerçant di fa def seen activité bâtiment yooyu Sogepa bii moom moo leen ko loué loolu lépp dafa dugg ci lu ñu tuddee recyclage d'actifs. ok. donc recyclage d'actifs buñ ko doxalee ni ñu ko war a doxalee xaalis bi maanaam mun na génne lu ëpp li mais Mouss Dakar ville yow ñoo nga ci dëkk bi dox nga. au minimum benn appartement foofu noonu appartement boo xam ne si nii 150 200 mètres carrés mais boo amul 2 millions mënoo ko loué. imagine dans un immeuble bu am 10 étages te 1000 mètres carrés tu as à peu près 4 appartement bu ci nekk tey par niveau di la jox 2 millions fois 4 ça te fait 8 millions nga multiplier ko par 10 étages ça te fait 80 millions waxuma la ak rez-de-chaussée bi. 80 millions par mois. Mouss loolu 80 millions weer bu ci nekk. at bi rek daanaka daf lay andil milliard. te yooyu Mouss mën nga cee am 20. muy 20 milliards de recettes te yow investiroo dara. te 20 milliards yooyu noonu daanaka mooy subvention bi état bi di jox poste pour mu mën a di fay salaire am. yaa ngi dégg. bu baax a baax. je sais pas si gars yi 20 milliards yooyu noonu ñaata tali la mën a defar. waaw beneen affaire moom mooy xam nga poste de santé ñaata lay jar Sénégal Mouss. poste de santé ci yenn village yi nga xam si ne am na ñuy judd ci ay saret boo amee 50 millions defar ko. 20 milliards ñaata poste de santé nga mën a defar. xam nga nit ñi duñ ko nattee noonu ñun dañoo nekk fii Dakar rek foog ni fii la dëkk bi yam mais tey 20 milliards yooyu boo ko joxee Jean Michel Sène xam nga ñaata village la ci mën a électrifier. parce que problème bi ñuy wax ci Azer bii nii dossier Azer bi montant bi bariwul montant bi est-ce que mën na 60 milliards.
te xoolal li ci Jean-Michel Sène def. ci jubbante yi ñu doon wax kan ci redressement bi Jean-Michel dafa ñëw moom toroxal atu Macky Sall. da Macky Sall moom lu mu daan électrifié ci at moom ci ñetti weer la ko def. loolu ci redressement la bokk. te joxuñu ko xaalis laajul xaalis daa jubbanti daa redressé ay contrat yu mu fekkoon ñu nekk en cours ci table am kese. financement endogène mooy lan financement endogène complémentaire ñu xayma ko ci 1352 milliards. obtenir des fonds en renégociant des contrats importants en lançant des appels à l'épargne ça xam naa appel à l'épargne yi demee noonu donc financement endogène complémentaire ñu xayma ko ci 1352 milliards man xeeb naa ko de bu dee appel obligataire bu dee emprunt obligataire war nañu mën a am lépp loolu. waaw mën nañ ko am mais xam nga financement endogène bi mus lan lay boo déggee endogène mooy financement bu jógee ñun ci suñu biir tamit. maanaam ba léegi lebuñu. li ma fi tudd fii yëpp mus dégg nga fi benn yoon bor. donc ñoom. mais mus. 5 000 et quelques milliards yëpp dañ ko bëgg a lijjanti te dara du ci nekk bor. 90% yi. xaalis la boo xam ne si fii lay jóge du doon bor. te jëlewuñ ko mus ma leeral mu leer naññ. xaalis bi ngay dégg ni 5600 milliards yi yokkuñu benn impôt ci gafa kaw Sénégalais bi amul benn impôt bu yokk. au contraire dañuy wàññi impôt yi. premier ministre wax na ko nee na moom li mu gëm mooy impôt bu nooy waaye ñu teg ko ci assiette bu yaatu maanaam bu ñëpp di contribuer. dem xam nga wax na ko donc wax na ni li nga xam si ne dañ ko soxla war ko doxal dara du ci jóge ci poche baadoola bi. dara te yokkuñu ceeb jëlewuñ fa taxe ndax daanaka amul benn taxe ci wàllu ceeb. yokkuñu dawlin ñi jënd dawlin ak ceeb yow muus gis naa la nga publier ko ñëpp publier seen ay facture bidon dawlin bi ñaata lay jar saako ceeb nit ñi wane wuñ ko jarul waaye démb la ba ilmaan la maa ko moom téléphone mun ma diwlin dafa wàññeekuwaat moom ci boppam moom mooy indi diwlin confirmé na ma ne ma diwlin dafa wàññeekuwaat ni ma ñoom nag ñoom ñoo ciy dee quoi mun ma ñi ci am xaalis mooy commerçant yi jaay détail nii mais ñoom ñi importé mais nee na ma diwlin dafa wàccaat te ceeb dafa wàññeeku nii te day wàññeekuwaat noonu la ma ko waxee te courant du yokk au contraire day wàññeeku. courant day wàññeeku gasoil ak essence day ñëw wàññeeku moo tax. donc ñi danañ génn dëkk bi mais Mouss dama lay jox affaire bu ndaw. Mouss gis nga redressement bi dafa jur résultat xam nga ba résultat la jur. agence Ecofin. tey publier na yow publier nga ko normalement. waaw. bu génne classement wu gouvernement yi nga xam si ni ñoo gën a. efficace ñoo gën a dynamique efficace ci 2025 bi Sénégal moo jël pays ci UEMOA bi ñu nekk. waaw publié naa ko léegi sama page. maanaam def nga ko léegi sa page UEMOA 15 pays la ñun ñoo raw sax Côte d'Ivoire. waaw. malgré problème yi donc suñu ay jubbanti suñu redressement moo tax ñun ñu jël pays ci classe bi ñun ñoo jël pays ñoo jël coupe bi. Afrique yëpp plus de 50 états y compris. ay Nigéria ak ay Afrique du Sud yëpp nekk ci ñu ñoo jël 8e. Mouss loolu ci diggante at ak genn wàll la Mouss jubbanti redressé moo tax Sénégal ñu génnee ko ci liste grise Gafi. mooy dëkk yi nga xam si ni bokk na ci yi ñuy soupçonné ni dañ fay def blanchiment wu xaalis bu gën a bari. loolu am na du dëgg. Mouss redressement. moo jur Sénégal lu ñu woowee indice de perception de la corruption mu wàcc. wax dama xamul lan moo tax société civile bi du wax ci yooyu. du wax jamais. Mouss redressé moo tax ñun ñuy def li ñuy woowee reddition des comptes ba commencé ñi jëloon alalu Covid bi yëpp ñëpp gis nañ ñu dem rang di ñëw def ba redressé boobu noonu moo jural bi procureur yi njëkkee def conférence de presse. amoon na 15 milliards yu ñu encaissé woon te maag yow ñi ngi doon def benn bis ci diggante semaine ak semaine daanaka semaine yooyu chaque semaine lu tolloog 1 milliard ba 1 milliard 500 dina dugg ci gafak ak réew. 100 milliards dugg na. waaw très bien kon 100 milliards kon dugg na ci redressement donc redressement bi na ko patriote yi xam ni commencé wul démb mais bi président Bassirou Diomaye Faye waatee ba dugg sa biir palais le redressement tàmbali. waaw léegi nag li ñuy woowee financement endogène boobu noonu Mouss. xam nga lan moo ci am solo.
muy gëm sa bopp yaakaar sa bopp ngir mën a génne sa bopp ci guuta dong la. xam nga yéen yéen ñi nekk ci diaspora bi barki dem gis nga biñ defee emprunt obligataire bi ni ngeen ci dugalee seen xaalis. man yenn saa yi nit daf lay woo sax yónnee la kii ni la mais yow li tax teeloo mu ko yëg li tax defoo leen ci live wool Moussa ngeen leeral ko nit ñi sénégalais yëpp a bëgg a contribuer jël seen épargne dugal ko ci état du Sénégal loolu ñu ngi koy def. mais financement bi xam nga lan la état bi bëgg a def muus. mooy am na lu mat 18 projets prioritaires yoo xam si ni état bi trouvé na ko. au lieu ñuy xool ab partenaire buy ñëw ñu def partenariat public privé donte ñun dañuy dugg ci capital bi gagné ci comme lu nuroog usine bi ñu doon def ci dessalement eau de mer bi. mais bu boobaa dañuy ubbi capital bi permettre la yow Moussa Bane wala sama frère Ibou Ndaw bi nga xam si ni mi ngi Italie wala sama sœur Awa Fall Seck bi nga xam si ni mi ngi Amérique moom li mu yor ci xaalis gafa ko bëgg ko investir ñu ni ko kat du suuf kese mooy investissement. kaay état am na projet bu sécurisé mën nga cee gagné temps par at ndax da nga dugg ci capital bi mën a am say dividende comme ni ñu defee woon Sonatel bi ñu door a commencé nga dugal ci sa xaalis loolu mën la jural ay koom loolu la ñuy tuddee ay ressources yoo xam si ni ressources parce que loolu ay ressources yu endogène la parce que ay sénégalais ñoo ci dugal seen xaalis mooy nga capter épargne bi nga xam si ni moom la émigré yi di def. te xaalis boobu tamit boo ko nattee moo ëpp ñaari yoon lu ñu tuddee aide publique au développement. ok. voilà. d'accord loolu bokk na ci loolu. ñu économie sur les dépenses de l'État mooy 50 milliards yi nga xam dañ ko bëgg a kii am na ñoo xam te dañu xamul biñ ne réduire taille de l'État taille bi gars yi di wax ni comme si gouvernement bi la ñu war a wàññi remaniement nangam am na ñoo xam te ñoom foofu lañ ko yóbbu donc réduire taille de l'État foofu noonu ñu ngi calculer 50 milliards lañ fa war a jëlee def naa loolu ci agence yeeg yu demee noonu noo ko expliquer gars yi. waaw loolu premier ministre waxoon na ko bi muy def déclaration de politique générale xam nga nag suñu gars yi opposants yi. démb dañoo am gàcce. boo seetloo démb ba léegi xamuñu li ñuy wax. amuñu élément de langage. parce que ñoom dañoo yaakaaroon ni plan bi redressement bi dañ ko jàppee woon plan boo xam ne si ni tey du doon plan de redressement mais plan d'austérité la xam nga yow yaa ngi France tey. yow Bayrou ba ci dem présenté na plan de redressement. Muslim waxul ni day yokk l'impôt yi. tey ni may waxee nii bari na ay services sociaux yoo xam si ni muy yu war a dem ci ay l'école ci wàllu santé poste yu bari supprimé nañ ko en France. du dëgg. crise lañ nekk. crise boobu noonu la même chose Allemagne mi ngi ci plan boobu barki démb Donald Trump du loolu la wax nee na USAID rek fardeau la. jariñul dara Amérique dañ ko war a supprimer ndax budget boobu soxla nañ ko pour dugal ko feneen du dëgg. tey ñun suñu plan de redressement amul lenn lu ñuy laal loo xam ne si nii day am impact ci dundu doomu aadama bi ci wéram ak ci jàngam. gis nga muus bu ñu defoon erreur ba bàyyi FMI ni ko yow choisiral ñu plan de redressement bu ñëwee loolu noonu yooyu noonu nga xam si ni dafa am solo ci suñ dundu askan wi. yooyu lay njëkk a jël ay mesures yoo xam si ni da koy compresser wala da koy wàññi day ñëw ni la possibilité bi ñu def ba jël lu mat 2500 enseignants ci benn at loolu doo ko am xam nga jël nañu 2000 enseignants jël nañu 1000 yoo xam ne si ni ay contractuels lañ woon ñu dugal leen ci fonction publique loolu du 3000 jël nañu 700 enseignants yii ñu nekk ci dans le domaine du supérieur barki démb maa ngi dégg Amadou Ba xam nga benn enseignant wu supérieur ñaata étudiant lay encadrer en moyenne. en moyenne yu muy suivre 150. boo ko nattee ci 500 yi permettre nga à 75000 étudiants ñu am encadrement bu adéquat. te 500000 enseignants yu ñu recruter mooy équivalence su lu Macky Sall recruter ci fukki at ak ñaar. ñun ñu recruter ko ci benn at dans le domaine de l'enseignement technique ndax boo demee ci agenda 2050 xam nga lan mooy deuxième pilier bi bànqaas bu gën a wóor xam nga ban la mooy le capital humain ñun président Bassirou Diomaye ak le président Ousmane Sonko le premier ministre ñun dañoo jël ni koomu Sénégal bii ñuy jël dañ koy jël investiraat ko ci doomu sénégalais bi xam nga ci nan lañ koy investir muus mu mën a faju bu ñoŋ mooy hôpital yi nga xam dañoo programme defar ko
mu mën a jàng muus gaa yaa ngi def lu doy waar ci abri provisoire yi ak ay salle de classe gab bi ñu réservé ko ñu mën a am ay enseignants yu doy recrutement bi gis nga ko te at bu jot dinañ jël lum gàtt-gàtt 1500 ba 2000 ñu mën a am ay encadreurs yu mat ay professeurs d'université pour xale yi mën a am xam-xam mën a jariñ seen ay mbokk ak seen ay waajur mooy at bu jot ñoom jël nañu mesure ni dinañ recruter lu mat 500 enseignants lu mat 200 ci enseignement technique bi ñoom foofu lañ bëgg a dugal koomu Sénégal fexe ba sénégalais yi mën a am dunduwaay bu ñoŋ mooy li nga xam si ni moo nekkoon problème mu Sénégal mais Mouss da ngay xool ay dëkk dañuy jékki-jékki bënn fa forage mu mel ni dañ ni Sénégal dafa gagné coupe du monde nit ñi di jubilé bilaay nit ñi dañ fay andi courant nit ñi di jubilé mais Mouss boo mënul am ndox amoo courant amoo école bu la jege pour nga jàngi fa amoo hôpital wala poste de santé bu la jege pour nga faju fa mais Mouss noo mën a taxawee ni yow da ngaa émergent wala da ngay aspirer au développement. nga yor 7000 abris provisoires. waaw nooy amee 7000 abris provisoires taxaw naan yow da nga développé. xam nga Mouss gouvernement bii nii lan la wuteeg yeneen gouvernement yi. dañuy liggéey te tappale wuñu. li ko waral nag man am naa ci explication bu ma xalaat man. président Bassirou Diomaye Faye fan la dëkk. Mouss donc moom dafa xam dëgg-dëgg lan mooy pauvreté. dafa xam lan mooy dëgg-dëgg ñàkk lu ñu tuddee services sociaux de base. président Ousmane Sonko xëy na Ziguinchor sax la dëkk mais président Bassirou Diomaye Faye moom dafa dundoon dans le milieu communautaire. am jafe-jafe tali jafe-jafe ndox mu xam ko xam nga mi ngi nettali ci ay affaire am ni moom moo dem jëli bourse étudiant am woo ay cousin am ñuy gas di gas ba ni ndox moom ci seen dëkk ñoom. xëcc ndox. xam nga mi ngi koy expliquer. benn entretien mu defoon na wala fajiri yaa ngi fàttaliku. donc moom xam na manqué ndox ban impact la am ci dundu doomu aadama. xoola bay bi nit ñi gars yi di ci defee xaalis parce que moom ci boobu moom bay na moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le président Ousmane Sonko. donc gouvernant yi xam nga ñeneen ñi dañ doon ñëw di tappale Macky Sall dafa am loo xam daf ko def ci bopp yenn Sénégalais yi gëmloo leen ni boo deful pose première pierre tabax ab immeuble boo xam si nii amul benn impact économique ak social rek dafa mel ni yow liggéeyoo. te loolu ay tappale la. tappale boo xoolee immeuble booy génn Dakar immeuble yëpp fan lañ ko teg ci booru tali bi. di joxe impression ni ñu ngi liggéey te jariñu ñu dara mu 158 milliards yi ñu tabaxee stade bi nga foog ni xajul woon ci abri provisoire yi. bilaay. te stade baa ngi nii kañ lañ bëgg a football. amul benn xam nga état buy am ay choix économique maanaam di endetté wu di leb bor da ko war a dugal foo xam si ni day jur dem premier ministre Ousmane Sonko mi ngi koy wax. nee na désormais xaalis bi nga xam si ni ñoo ngi koy leb surtout en monnaie étrangère. dootuñu ko investir feneen fudul day jur xaalis boo xam si ni moo ñuy permettre ñu amortir bor boobu noonu. am na lu mu tuddee ba wax ko recyclage de la dette. xam nga am na recyclage des actifs waaye am na recyclage de la dette. nee na emprunt domestique yi ngay dégg nii mooy bor yooyu ñuy leb emprunt obligataire yooyu ngay dégg. daf ñuy permettre ñu recycler bor yi nga xam si ni Macky Sall lebi woon na ko ci plan Sénégal émergent boobu muy plan Sénégal endettement. te moo ñu xoj ba fii lu mat 119% de notre PIB ñuy xaalis bi nga xam si ni moom la ñuy leb fii ci suñu ay mbokk yi c'est pour rembourser xaalis boobu poussaat yenn échéances yi liggéey xaalis boo xam si ni moo ñu permettre ñu mën a fay bor bi loolu la ñu tuddee recyclage de la dette. maanaam ñoom ni ma gisee ñu nar a liggéey dañoo bëgg maanaam fay bor yi ba dootuñu deseeti bor c'est-à-dire xam nga saa boo lebee bor fay bor boo lebee bor fay bor toujours bor baa nga fa. mais ñoom système bii ñu def dañoo bëgg fii 2029 Sénégal presque bor yi bu jeexul tàkk itam dina wàññeeku trop. waaw mais loolu lañ bëgg day wàññeeku parce que boo xoolee courbe bi. buñ demee ba 2029 mooy année boo xam si ni daanaka bor bi li ngay fay ci at bi ci ay 1000 milliards lay toll mais Mouss est-ce que xam nga ni 2025 bii rek dinañ fay lu mat 5800 milliards de bor xam nga loolu. 2025 si yoroon naa tableau bi yooyu yëpp. te yii yëpp nag Macky Sall moo ko lebi woon mooy ba muy dem club de Paris yaa ngi koy fàttali ko en 2014. yóbbaale ay sabar bor yooyu mu lebi woon. waaw yóbbu ay sabarkatam di fecc di way ci bor kese
xam nga lan mooy différence su plan Sénégal émergent ak agenda 2050. mooy plan Sénégal émergent musul wax moom musul